Déjà, le matériel que nous utilisons, le matériel n'est pas bon. Parce qu'une serviette, une main. Une serviette, une main. Mais vous voyez qu'il y a une serviette qui est utilisée, il faut qu'il y ait. C'est des sources d'infection. Nous sommes beaucoup de panari. Nous sommes beaucoup de panari. Le service d'hygiène et le ministère de la Santé doivent faire le tour de toutes les ongleries du Sénégal pour mettre de l'ordre parce que nous avons des choses. C'est des sources d'infection. Coronavirus, bi di ñew tamit ñu gëna lawal coronavirus bi content yi comme que amatu ñu client yu bari ñu ñoy tok jakkalo buntu radio bi ñu tombé ci ben histoire effectivement ma fille qui cassait la gueule qui frappait une voyante rek ñu filmé ko rek dougal ko TikTok xam nga lolu de kondo bu baax def lolu de kondo bu baax ñu frappé une voyante ñom ñu jël scénario bi la ngi féké fou sara di door yaay fall ñu jël filmé ko rek duggal ko TikTok après taxi la fille de Ndella Madior qui se bat contre une bonne qui doit des arrêts de 6 mois d'arrêt de salaire ban jank bi liggéey ci adina bi fi ci Sénégal may tok juroom ben wété fayu la ngay liggéey sa kër ga xam lool amul deug dafa amul té du jank ben gisané bo xamné dafa drogué di man di ma décidé do to dugg sama kër 17 xam nga dañuy bëgg dugg ci bop nit 7 kat yi dañuy tux ñi tux bon ñi tux yamba ñi di drogué man sama kër 7 kat bu tux dañ ma lay dak yaay fall day tux di nan lu ne lay laal mais est ce que tamit sa doom amono droit su ko defé bu mu yaay fall ñëwé manqué ma respect ñëw jël ak ordinateur radio bi fay ko bu di chargeur bi fay radio bi la wax bu di chargeur bi gis nga mandikat lu mu def su mandé daka tay lu mu ñamul won def mom lay dasu mandé sara bu mu déggé ma fille sara je suis fier d'elle bu mu déggé que yaay fall dafa débrancher alimentation ordinateur bi fay radio bi xam nga lo référent dire wandé la mu bolé ci di saga ci radio bi bolé ci bëgg force dugg ci radio bi té ñu téré ko dugg ci radio ndax day tour dina muy tour yamba di nan mandi ba mandi def sen xeer yoy man xawma ci ñom la xamé ay xeer han di utiliser ay xeer kan xam j'ai dit elle ne met plus les pieds chez moi comme que tu as choisi de te droguer di nan mandi do to fi duguti rek mu rebelé wu par force madame Ndella Madior def me recevoir parce que je ne reçois pas une droguée je ne reçois pas kuy mandi auditeur yi sen bop ñuy casse di lutax ngeen di baye ay fall mandi di nan di nek lo c'était un grand problème j'ai décidé de mettre un terme à tout voyant bu nan ba man dina da ngay def émission do fi dugg bu mu déconné nak sara bu mu ñëwé nak fekk ko ci buntu kër gisé que yow da nga jëlul ordinateur fay ordinateur radio bi dugg ci biir kër gi su la daw génn sara fekk ko ci mbéd bi door ko et je suis fier que sara lui ait cassé la gueule mais gisone am warona am benen méthode bu mu mëna ke benen méthode bi yeen yi do rek mo mëne ko solution parce que gis ngeen vidéo yi ak sag yi mu don sag ci mbéd bi da nga ak yow ku sag sa yaay di nga do so nekké dom bu bax ku sag sama yaay sag sama papa te nga jakkalok man dina la do bo xam ba dina ko do ko fatti kon su ma amé dom bo xamné day do ko ko ma manké respect damay do ba fat kon nak actuellement ve li moy véritable version bi yaay fa sara dafa door yaay fall bi nan di man di bu ko wel c'est la gueule ñun d'accord ci légui ñiko filmer ban raison lañu am bon mon porte nañ len perte kasso la ngay duggi di parce que lu ñuy def ken du ko def yow da ngay ñew romb nit rek filmer ko duggo ko TikTok après bolé ci fen ñew nañ fi balu ci ak degina fekk ñuma fi sara tammi recevoir wu len def nañ fi délégation parce que xam nañ ko dossier baangi ci procureur té day saf sap té di ngi reculer ba yota mais nga balen do yota ndax lu ñuy wax dafa graw tout mal ak am intention de nuire yow yaangi dogu dekk ci keur han yaangi dogu nek gan ci koñ da nga wara xaritok ñu amna ño xamne sañ dañu do ñoo dem leen do wo ñu dafa ma samay en sumay daf ni ci may daf émission ba dama doon yakamti da nga ñoo defal ma mais après damay gis pa problème en problème sama longue des métiers ma arrêté d'accord c'est pour 15 minutes suma wara émission dimiko parce que man je supporte pas les ongles de pose ongles je supporte pas d'accord
dama koy dindi ci sasi kon ñoo déjà xagal yaatal nañ leen ci kër gi légui ñu def seen groupe ndax dañuy groupe o tok ken xamul li ngi liggéey ndax su fekkee jigéenu sénégal li ngay xaar seen way pour ñu defal leen ko dootul amati dégg nga wax ji fa la ñuy tok filmé jàllale loolu intention de nuire boobu dañu war a xam que c'est puni par la loi te loi dina sévir loolu moo doon problème Sahara loolu de moy problème du problème Sahara Sahara da si fier et si c'était à refaire dina ko refaire ndax ku saaga yaay mu dóor la ko fune mu di waaw bismillah bala sax ñuy dugg ci Sahara dañ bëggoon xam yow yan ndombal tàng amoon ci biir Safir FM nekk ancienne voyante ci biir kër ga kër ga du ma fa caaye nee la tey bu yeggee fii dama naan yàlla ak man yàlla dogal ne man ci laa bokk ba tax mu yegg fi mu yegg dama doon def 5 heures de temps d'émission en direct à Sali il a failli dama naan xëy suba di def émission ba guddi jot di géré restaurant dibitéri bar di ko fa teewal mu am keneen ku mu ko dénkoor ma nekk fa di ko fa tax muwul ma loolu nag doyloo ba ba mën na bañ a gis benn cercle mais bu ma gisee xelam day dal ndax xam na li jasure léegi yow yow dugg nañ ci bar ndax tey ji bar boo ko waxee xam nañu yenn yëf la ñuy jaay ci bar te kon tey ji moom lan moo tax mu am fitu taxaw wax ne carrément yow am na li ngay jëfandikoo yi nga xamante ne yoon mi koy tere Sénégal ñëpp xam ne Ndella lu mu wax kon tey lu tax mu wax loolu moom xanaa daj rek na maa ngi dama jégal nag ci kàddu yi may wax parce que dinaa bëgg naa wax ba noppi te du ma ko jéggi ndax addinaa may seetaan ay kilifa di ma seetaan ma am yar am fu ma bokk am na yoo xam ne aw ma amul ndigal sax di ci jaar. Dëgg dëgg lu baax lu la wax. Dégg naa bu baax li ma wax ndax xam nga lu tax bu wax dofee nopp yu koy dégg wër a wër wax ju bon jëmul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk man nag du ma ko yàq mu ma yàq waaye du ma ko yàq ndax moo xëcc waaye man xajuma ci Ndella xajuma ci Ndella man ma dëkk ci dëkk bi am fi ay bokk bokk fu baax am yaay ju baax yu jur ma fañ ma war a juree kon donc am naa ay yar am ay frère am ay famille ba aw ma sax ndigalu di wax yenn yoo xam ne dafay jéggi day ñàkk teggin dinaa wormaal kàddu yi nag moom nag nee na ma da ngay def nangam da ngay def nangam da ngay tux da ngay naan da ngay def nii looloo mu wax nag xëy na moom moo ko xam ndax lu wax ju bon fa mu jógee la dëkk waaye dëkkul fa mu jëm léegi nag ba ma dénkee loolu lépp ma teewal ko fa ñu takkal ko ay morceaux yu xonq à Sali takkal ko morceaux yu xonq à Sali fàq bëgg koo dóor si ndax lan xaalis bu mu leen yor ay vidéo yu mu fa jëloon ak yooyu yu nu mel ku ne xam ne Ndella ku ko xam slogan lu ci bëri ba waaye benn la parce que mënoo boole trompé tout un peuple jégalu bëggoon nañ tamit nga leeral parce que li nga wax ci ñun leerul nekkul ci ñun rek la war a leer li nga xamante ne ni ñuy siiw bëggoon nañ xam ndax sa baatu olof bi ni nga koy nëbee day waa day xaw a mettre trop ñu teg ko ndax soo nee moom ndax la jàppee tukkat yow ak nankat waaw ci moom moom la soxee ko kon loolu mooy lan quoi loolu mooy lan li ma wax loolu olof bi dafa leer lu waaye dégg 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 war a dégg wax jooju dama ne wax ju bon fa mu jëm dëkk fa mu jógee la dëkk ndax man mënumaa nekk di liggéey ak moom pendant juróom-ñeenti at di seet ci rajo ba di am sama pourcentage di joxe ay médicament traditionnel di faj ay nit un peu partout ci monde bi muy recevoir ay appel ci téléphone am may seetal ñooñu à 30 euros 50 euros di seetal sénégalais 11 000 francs di ci am sama pourcentage juróomi téeméer di leen jox ay garab ñuy seddoo 35% 45% kon tey bu toogee ne Yaye Fall day tux day naan day doregew dafa yëpp sénégalais barki borom Touba man du ma wax ju ñaaw mais wa rek loolu xam nga fit da nga fa war a ànd ak ngor ak jom ak sutura man yàlla daf ma nekk def nit koo xam ne ku am sutura laa du ma yàq kenn ci àddina loo waaye def jégal naa la def na émission ñeenti yoon tontu ma ko xam ngeen si dara maa ngi doog a tontu parce que trop c'est trop pour wax ko ne ko nag comme dafa déclaré guerre man du ma dugg ci vie privée am xaw ma Sada kan papa yi do xaw ma la loolu moom la papa yi doomam ak sutu doomam ak papa yi sutu doomam loolu c'est pas mon problème sama problème li tax ma tontu mooy li mu taxaw ci dëgg àddina bi yëpp Yaye Fall day tux day naan ba tudd sama borom kër ne sama mari na handicap handicap c'est dans la tête moom moo handicapé du nee na dafa dañ koy faj handicap dañ koy faj mais moom moo am handicap dans la tête ça va pas ses ailes parce que am na yenn yoo xam ne boo amee joxee nit ñi cër doo ko wax kon bu taxee wax ne damay def loolu dafa yëpp sénégalais yi nga xam ne ñoo ma daan fekk si moom mu lancé ma ci àddina may defee émission en direct sur YouTube ci NMD TV wulbatiku taxaw ne Yaye Fall lii lay def dama ko doon jéem a récupérer nangam nangam ma defee moom juróom-ñeenti at kon sénégalais yi nga xam ne moom la doon encaissé seen xaalis ñu séddoo ñoom la yeb. Yaye Boy loolu nag yaa koy leeral. nee na moom ndax moom dafa fekkoon ci beneen yoon. déedéet astaghfirullah yoon bii nii.
Ndella, c'est pas la première. Sénégal, je sais que je suis là. C'est ce que je veux dire. Ce qui est fait, c'est une émission. Si vous tapez sur YouTube, vous tapez Ndella Madior qui règle ses comptes avec ses employés. Tapez-les aux Sénégalais. Je veux que la vidéo soit en Sénégal, nous partagez pour que vous sachiez ce qu'il y a. Je suis placé pour parler de Ndella Madior Diou. Ce qui est fait, c'est un appartement qui est là. C'est ça. Parce que c'est ma mère Fall, je suis venu à moi, je suis tout seul. C'est ce que ma fi sala du mu niou duma tuddou wa tass du yek sa xol ma pourtant mom dama ngi dekk ak bayam ma professeur Mario ci bi kek day tok wer ci kaw appartement bi du wacc ne papa salam alaykum man da jeme mako kon neena len du ko wax lu ñaaw duma ko xass de waye nak Ndella ya ma wax lo lu bari nak duma ko wax damay ciof ni rek briefing waye dina la xamal ñaar kon ye ñaar day non fra mayma tuti bam ne règle Ndella Madior ki règle c'est quoi exemple waye émission bo fa duggé fofu la ñëk taxaw ya 3 ans mu ne Yaye Fall day naan sangar kéro bu ngi ko téggé ma faran ni gam ñu tok di waxtaan ma tapé lolu diko xol domam bu ndaw Moïse dañ ko maman pourquoi tu du mal aux autres est-ce que si on faisait ça à toi diral est-ce que buñu ko defon di la neex maman pourquoi tu fais ça man de waron na yaq ñepp mu dess man soxna Yaye Fall bu togué xalaat nak ku wét xam sa bop tay itam émission bu ngi ko défé bayiwul maçon bayiwul gardien bayiwul animateur bayiwul technicien bayiwul élève bayiwul voyant bayiwul voyante ku nek de la tudde djel temps omission 5 heures de temps la def ci bande fm bi 96.6 lolou nek nak lu doy war ba après sax wax nañ ci mak mom bam ci ker sene dama ko effacer manako yoni ndugo yu do ko meuna effacer barke borom touba mi ngi gis sene fa rek la yakar legui nak ma dik ci waxam yu ñaay man neena la duma dugg ci vie privée waye li nga xamni dund nako mom sa dama ci ciof rek briefing waye problème bi en réalité lu ko indi xam nga lu mu doon daf ma wara fay fayuma yaangi may deg mayma tuti du gendi al lol dafa yomb man fa la sante mam juma am bour ñow la waliw barki borom touba bokku fu bax am nday ju bax ñu dimu fu ñu waro juré duma ñaki teggine kene duma afosé wax lu bon daf ma wara fay sama xaliss fayuma ku ñuy wax docteur Seymou Diouf ta sax est ce que docteur la ndax docteur da ngay def sa thèse am say keuyet gis na ci ay commentaire am ñu ne ko demal nga def sa thèse mo gën ta nga bayyi médecin c'est vrai man duma mbubo 7-4 ni te duma 7-4 dedet man buma daqe damay dem sama yoon mais du terema ko ne sama liggey yalla teral na ma dem suñu bama terema dem cheikh fall dimbali ak sama liggey nday legui lan motax mu yoro la botte may ma tuti daf ila so lolu febaram la lolu dama yakar ni febar la ci mom wala yalla dako natto lolu ndaxte adina bi yep muno tout temps yaangi xul ak mbindani ñi lay yobbu teus ñi dila takal morso yi xonku ta sali borom keur yi dila genn ci appartement yi nga wara fay nga ne ya ngay tribunal yaangi ni mané ci sali ñaar keur ga mu dekkone problème ko fa indil gaay ñu fekk fa maçon yi bubu len ci wa darkos problème mu tabax bu dekk dekk keur jambu diko tabax fu mu am ya ma tonde Ndella damay wax de dama lay tontu ya ngay deg way mom nak neena mayma tuti yo mayma tuti kuñuy fat yo man bo fekke ni ma toy nga xamne duma kuñuy fat bay fat yo nit nga bo xolé ni ma toge nga xamne duma kuñuy fat fo wax duko neex rek dama bëgg nga xamni yow li ngay laaj ni sénégalais ñoo la ko gëna xam ta amna ay voyant voyante yu nekkon ci radio ba ci sali nekkon ci radio fi ci Dakar bu fekke deug rek la yalla bëgg ta yaakaar na ni ba ngeen bal ma ci cadeau gi may bëgg bayyi fen han bayyi fen baña wor ko gën ndax wax lu du deug katch dafa nekk lu yéme ya ngi yëngal aras ta bu wété dina xam li wax deugal wala du deug mbax gu mu def ci man ben def nako ci mom fukk ba mu yex ci fi tay xexal ko fune